fi jooy moon dama doon nekk ak sama borom kër bi may xale tuut tànk ma déggoon nag samay waxi waajur nekkoon ak moom sëy ak moom ngir samay kàdduy waajur musuma manqueel dara nag mu nekkoon ak man nekkin bu rafet bi mu nekkee Italie nag nekk fa 5 ans daanaka daana ma jox li mu am man tamit may booleeg li ma am yor ak moom juróom-ñetti bant nekk ci biir kër gi nag jàppale sama njaboot am ak moom juróom-ñetti bant ñi ma mujj am ak moom mooy at ñeneen ñi ma mujj am ak moom mooy léegi nag may daanu ko jug ak moom it bañaluma dara musuñoo jote dara yàllay doxal ba moom bi mu xawee tawat nag ay xaritam boole woon ko nag ak benn maara fii ci goxu Dakar bi xam naa ni mën naa ma tudd gox bi wala ma bañ ko léegi nag maara bi doon ko ñaanal ba benn xaritam bi mu nekkal nga xam ni moo takkoon magu xale bu jigéen bi kooku daal di koy wan photo xale bu jigéen bi mu takk ko bi mu ko takkee nag maara bi xam naa ni ak xale bu jigéen bi dox sama diggante ak waa ji dëlamal ko waa ji tamit xam naa ni xamatul ni man sax existé naa ci àdduna ndax ba mu fa ñëwee bi mu ñibbisee am na 2 weer day ñëw yendu si ci kër gi mais bu yendu see ci kër gi du fa fanaan xale yi tamit xamul ni xale yi ñu ngi lekk wala ñu ngi naan te du seen dund mësul woon a manqué du ma ni bon na parce que mësu ko dal c'est la première fois mu dal ko léegi nag xale yi dañ leen a dàq ci école bi ñu doon jànge muy privé bi d'accord madame léegi maanaam sa borom kër moom bi mu la wane ginnaaw ak léegi ñaata weer la def 2 weer rek la dinay ñëw ca kër ga nag mais bi mu ñibbiseeg léegi am na 5 at ci àll bi mu ñibbiseeg léegi ñun sequñu dara man ak moom tooguñu sax sequñu dara man ak moom dafa am beneen jabar ci biir goxu Dakar bi daf fi am beneen jabar ji nag papa ji maara la boo xam ni daanaka ay kilifa lay ñaanal da nga jàpp ne papa yi jabar ju bees ji moo leen dëddale. waaw ñoom moom loolu moo am parce que lii musul am samay doom yi nga xam ne mooy ñu ndaw ñi nga xam ne daanaka xale yi sax da leen a bëggoon dafa bëgg njaboot dafa jël xale yi ci boppam da leen di reetaan bu ñëwee ci kër gi parce que li xale yi jàngiwul man mi tamit ba may xale tout tànk la ma takkoon bëgg ma lool yërëm ma defal ma lu ne nag ci àdduna amul lu ma defalul parce que du naqari tey rek may wax loo xam ne si nekkul parce que ci weeru koor laa ne soo gisee ma ñëw fii tamit damay ñaan ndimbal yalwaanuma ñaanuma dama bëgg sama jëkkër delluwaat ci samay loxo parce que bëgguma dem ci justice ak moom parce que dama njaboot 7 bant du benn doom. maanaam parce que fu mu nekk nii daf la abandonné ak xale yi maanaam joxatu leen lekk joxatu leen dara. waaw dafa dem carrément dem ñibbi ci jabar boobu bàyyi ñun fanaanatul ca kër ga démb la fa ñëw te ba mu fa ñëwee dafa yendu ba ngoon mu dem te daf naan carrément man banaa la moom day jàkkaarloog man ni ma banaa la. mais wax nga ma sànq ne ma ñaan nga ko baat bu bañ. su ma nee ko may ma baat mu ne ma duma la may baat yaxee ci àllaaxira sa yaay moo tax duma la wàcc te nag tollu ma fax foo xam ne si moom daf may abandonné man duma am jëkkër foofu tollooguma fa te man tamit bañ ma ko su ma nee bañ naa ko damay wax lu ma neex parce que ba may tout tànk nekk am 13 ans la ma jël c'est que ma awuma 12 ans sax la ma jël ba heure bi njaboot gi ma am yëpp moom laa ko amal xaw ma kenn ku dul moom mu defal ma lu ne nag ci àdduna tey tax du naqari nag may wax lu ñaawteef yoo xam ne def na ma ko te musuma def dara yoonam bi 2 mois am na ko fi ku am 7 at ci àll am na fi 2 mois. moom yàgg na di dem di tukki di ñëw. yàgg naa dem di tukki di ñëw musuñu am problème guleet yoonam bi mu am 5 ans ñëw yoon bi ñu am problème 2 mois ngi nii moom xamaluma dara bi mu jugee Italie ba tare man tamit xamaluma ko dara li may ñaan nag mooy. bu ñëwee dina waxtaan ak xale yi ci biir kër gi. déedéet bu ñëwee day toog ci salon bi ba ñibbeem jot mu ñibbi. du waxtaan ak kenn ci du waxtaan ak kenn sëram ma nga fa sër bi ci boppam jaaxal na ko sëram bi jaaxal na mbokkam yëpp a jaaxle parce que mbokkam yi seen bopp li ma jàpp man loolu lañ jàpp loolu lay jàpp li tax may wo mu ba mu dem nag laaj xanaa kon moom jabaram ju bees ji mu takk jabaram jooju du dem ci famille déedéet jabar ji ñun musuñoo gisee ak moom man boog musuma gisee ak moom sëram bi ma dëkkal musul gisee ak moom waaw ba pare moom sëram bi kenn àndu ci ak moom ci famille bi waaw mën naa ko wànni kenn àndul ak moom parce que kër gi ni da koy jaay man kër gi ci laa nekk xale yi ne ci li may ñaan ci kër gi la ne man maay daw di def ci kër gi parce que man sama yàlla wàccu ma waaye nag may ñaan fii ndimbal parce que sama doom yi seen jàng dana yàqu muy tan am na 7 ans ñu ngi ci kër ga ma bàyyi léegi su ma demoon ci kër gi su ma àndoon ak ni dem ci kër ga xale yaa ngi ci kër ga jàngatuñu xale yaa ngi fa école bi mel na ni sama kër boo doxee 1 kilomètre rek egg ci école bi rusak naa taxaw ci biir école bi di leen ñaan pour ñu bàyyil ma fa xale ya parce que nag bët bu rusul toj tund bi tamit
gàlloo naa ko dis na ci man may ñaan ku ma jàppale parce que ay tuut tànk laa yor. mais moom sa borom kër ana amul ay mbokk yoo xamante ne nii ay nijaay wala. mbokk yi wax nañ ba sonn mais dafa am lu ci laxasu man loolu laa jàpp loolu la ñëpp jàpp. parce que ñun ci sama bopp man sama borom kër danaan ma jàkkaarloog man ni ma banaa la man tamit man ko banaa la ñun ñaar ñëpp kenn mënu ci jàkkaarloog sa morom wala nga toog ak sa morom wax kenn ku ne bañante dafa am suñu diggante man nag bu ma xëyee damay dang ci def añ def reer def ndékki moom maanaam bañal gi yëpp bu taxawee la mais bu la xasee woon ginnaaw dootoo ko jàppal dara. bu ma wanee ginnaaw nii jàppaluma ko dara yërëm naa ko parce que xam naa ne bañu sama njaboot mais lim nu bàyyi nii defaluñu dara du tax man ma fakk jëf li ma defaloon ci ginnaaw parce que lu ne defal na ma ko ci àdduna defal na ma lu ne ci àdduna mais nag moment bi dafa critique parce que man su ma bëggee yor sama bopp yor sama njaboot yor sama kër metti na di fay ndox di fay facture keroog maa ngi fay 25 000 27 000 facture baa ngeeg man ma war a xëy suba teel gu ma xëyee dépassons 7 000 wala 5 000 yor njaboot gu sew samay doom màggagul jàngi. sa doom yi nga bëgg ku la si jàppale wala sa jëkkër. sama doom laa bëgg ba pare ñu dem jàngi parce que sama doom ñooy sama avenir bu ñu jàngee ëllëg lii may dund nii ak sama borom kër ku ma ci jàppale tamit yàlla delloosi ko ci ñu juboo ci jàmm ak salaam parce que man bañu ma ko te moom bañu ma mais loxo moo ci dugg waaw. mais jëkkër ja dafa abandonné ay doom. waaw defal ko daal di jànguñu day jaay kër gi. dem takk keneen. mais sëriñu. léegi moom borom kër bi wax na. ndaw si dafa ne borom kër bi dafa takk. ñaareel dëgg la sëriñam bi ko doon ñaanal doomam la takk nee na boobu amul déedéet nee na diggante ñaan loog ay goro dara liiw réer bu am na de du fayal doomam yuñ jàng soxna ci waxam da ko focus ñu dimbali doom yi pour ñu jàng du dëgg waajee wax de waa ji moo ne du dëgg wax jàng du day waar na nee na day fayal xale yi yaay ji di encaisser fay bi di téye xale yi ba mujj dafa dem fay ca école ba année bi yëpp directement mais xale yi duñ jàngi fayal na koo xam ni moom chaque mois mu yónnee ba dernier mois ba juillet ba mu war a yónnee di laajte ñu di ko kooku nekkul ci kër gi sax waaw tamit ku def xanaa du ki doon wax ni sànq moo def loolu yëpp de d'après ci kër ji day na waate nee na seen coow nag mi ngi tàmbalee ci këru waa ji la soxna si jaay kon du takkum ku ko jaay du takkum jabar bi kon këru waa ji ci boppam nee na këru waa ji ci boppam la soxna si jaay moom ma defee ne moom dañ ko bëgg génne ci kër gi te waa ji dafa jëndaat beneen kër dugal ko ci li yéeme na de waa ji loolu la wax de cey ndaw see bëggoon ndaw see jaay këram explication bu jub bi mu fi def nii yëpp li mu fi wax lépp man la jëkkëru di wax ne dama ko abandonné damaa def laa dégg nga ci li muy wax loolu maanaam dara nekkul ci dëkk wóor na sama mbokk yëpp dégg nga moom dafa dikk nag li ma gën a naqare nag mooy sama ñaareel bi mu ni dama koo takk mu di ci gàkkal baayam waaw naan papa moo ma defal sëriñ moo ma defal lii ba may ma doomam déedéet loolu amul de loolu amul moom moo jaay sama kër moo jëkk a jaay sama kër moom moo jaay sama kër Kébémer la ko jaayee mën naa ne sax ànd ak i magam parce que magam moo ma ko jëndaloon kon bu ko jaayee te magam nekk waxuma ko moom magam ànd ñu jaay yëguma ko bi ma toogee 2018 bi ma bëggee defari kër ga laa soog a xam ne jaay na ko deuxièmement sama kër gi nii bi ma ko wanee ginnaaw luye na magasin bi luye waat sama beneen néeg ci biir kër gi di fay 85 000 diira 200 yi ma nekk Italie ni dégg naa mën naa 5 ans mën naa laa yónnee sama passeport ñu jógee 300 peut-être 1 mois dégg nga waaw kii lépp moom def na ko bitig bii mu luye woon di ko fayeeku bi ma fiy jógee dama ko sarcel 3 millions laa ko ci defal ni ko may naa la ko nga toog liggéey ngir sa njaboot waaw ngir nga toog liggéey sa njaboot bëgguma ci dërëm fu ma la yónnee dépasse tolleen marchandise nga def ci bitig bi bëgguma ci dërëm mucc ko fi dem 4 mois laa am mu lekk bitig ba luye magasin ubbi waat beneen chambre ci biir kër gi luye ko muy 85 000 waaw lii la ma def lii moo ma naqari lii lépp ba mu koy def xanaa bitig bi mu koy luye sax boobu fekkul ma takk
kii ma lay wax nii damay jaay sama kër fépp ma takk te déggoo ma wax fenn dégg nga lii lépp ma koy léegi nag damaa dem ba sës moom ci boppam man du ma ko wax dara du ma ko wàccu ma ko da xëy na wàcceeguma ko waaye fa la nuy mujj nag ma xamal fa la nuy mujj mais kër gi moom maa ko moom ma neexee jaay ci beneen ma neexee jaay sax dem village fu ma neex ma dem maa ko moom mais li ma lay wax damaa xam dara nekku ci di dëgg mais nag na bàyyi samay goro moom su ñoom nekku ci problème man la ak moom entre nous waaw mais samay goro yoonam nekku ci parce que bi muy def lii lépp di jaay sama kër di luyee sama kër diiraa 200 calculer ko 85 000 diiraa 200 te yëguma ko dama koo yëgul bi ma dikkee laa ci dal lii moo ma naqar ci moom samay doom yi damaa abandonné ma dolli ci tuuti rek nga baal doom yi damaa abandonné sama taaw fayu na ma at inscription école ma fayu at 16 000 ba at mi mois de juillet laa téléphone a jot sama beneen doom bi ñëpp ana sa yaay mu ne lépp man ko damaa bëgg a fay école bi juillet dees na ko fay wala dees ko fay parce que école day tëj mun ma koy fayal man ma koy fayal damay jaar ci turam mun ma fi sax bay jàng ara ma ko ci kër Massar nekk ci kër doomu di jaayam waaw ma teg ci beneen doom damay jaar seen tur moom même année bi la de ma koy fayal 16 000 moom ndekk fi yàlla jaaru ci école ba école tëj moom ma ñibbisi dem àndaat ak moom yóbbu ko ba ca école ba ca directeur ba Traoré mi ngi fi école Massamba su fekkante ni nit mën naa ñëw nu ànd fa ñaari at fayal naa ko fa école jaaru fa billaahi ñaari at fayal naa ko fa école jaaru fa benn at bi nag moom yaayam jëlu ko parce que benn at bii mujj 2019 bi man maa ànd ak moom dem ma année bii ñu génn weer la fi daal garab da koo xas ba mu rus mun ma bu jàngul année bii de sa yaban mu toogi dootu jàngaat waaw day aase man ko da nga jàng mu ne waaw man pare ñaata la mun inscription 40 000 180 000 ma génne 160 000 jox ko dellu kër ga ko téléphone ko ne ko Traoré jot nga ko mu ko waaw ma ko jeex ma fay at moom ba ma ko fayee ma jóge fii defe naa le 1er novembre laa fi jóge ba ma fi jógee jour ba ma fi jógee la njàng ma kii jàng fa semaine sax jàng ko fa lii lépp jaar nañ ci moo tax bu naan ay doom moom li ma gën a naqari mooy yàq gi mu yàq njàng gi doomam looloo ma gën a naqar di ko fay kuy def ci poosam di leen taxawaalu loo damaa bëggoon tey bu ma mënoon wallaay asil ñoom yéen wala yéen ñu kenn ñëw ci ñu jikk ñu portable nu jàkkaarloo nu jàkkaarloo ak moom lii ma wax ni billaahi dara ci rasulullah mais na bàyyi sama soxna ak papa yoonam nekku ci lii muy def lépp ba mu koy def tokkuma waaw kon bu dikkee foofu di wax loolu wax na lu mu tëgg après mu naan man ba ma koy takk ba ma ko yoree dama jóg ci daaru déedéet jóguma daaru ba ma koy takk boobu man damaa yor sama kër gi ma nekk naan dama koy jaay avant ma koy takk jënd naa ko ba ma juróomi at ma soo koy takk kon xam nga ni booba man jógumaa ko daaru moom waaw booba maa ngi Italie waaw ba léegi si maa ngi liggéey jël salaire